Alhamdulillahirrabbilalamin. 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 Konsanten na yang lainnya tiyon. Mange nuyu alkali dobo. Ako ade dobo alkalo kondona. Di nuyu imami dobo. Di almamo fanan kondona. Di nuyu kelifa dobo ye. Di dobo alfante kondona. Di nuyu jigeni dobo. Di dobo musol kondona. Di nuyu ndabi dobo. Di dobo funding kel fanan kondona. Di nuyu wa North Bank ye. North Bank ngol fana bal be kondona. Di nuyu GDC Regional Committee yifi nek. GDC la Regional Committee menu ben ta janga bol fana ngwe kondona. Di nuyu suma mbokki Badibou Central. Fate Central Badibou ngol fana be kondona. Di nuyu suma Dex Officer. Bala Dex Officer kondona. Honorable Ablaye Diallo. Honorable Ablaye Diallo. Di nuyu suma Regional Chairman. Ada regional kiaman penang kontrol na. Ak kiaman yang hidup naik ke region. Nala kiaman ol benu bebu in tundota. The new delegation bima anda joge banjul. Ana tanya ol benu bota banjul abe ol penang kontrol na. The general new office deputy party leader Mr. Mbou. Ada kontrol dulu sambil nila anomalan ko Mr. Mbou. Si walu jigeni mangge jara le nuno bici honre purre me jai. Musola karola abatan le nila honre purre me jai toyala. Dinu yu sun security bi. Ada natang ko mol fanang kontrol na. Dinu yu sun yurtsi. Ada funding tol fanang kontrol na. Yurtsi na mangge dinu yu buba. Ada kontrol na ila lo nyato. Yurtsi mangge dinu yu buba. Indi wol fondi tol apa ba kondor na pake pake di nuyu sun bokki UDP ni joge ñew fewé ci meeting di tay ñu fa nam bota UDP la fanna lay nata ama be be mo ñin ta bol fanan kondor na mole ku fi nek ngay NRP ngay MPP ngay doy ngay ak parti bo mu di nek ma ngay nuyu di la gërem di la sante ali bota parti yo parti ko pa do meñu to ko ay kondong ay bismillah. Because GDC moy bolé Gambia nek ben ko GDC demu den ngolé té até ka Gambia ka fu ñomalé GDC hamul UDP hamul NPP hamul NRP hamul doy hamul ben parti GDC Gambia la ko GDP ma lo koy bana parti du ma jodé té ñe Gambia da malé lo ko ngolé ku fi ñew ma ngi lay welcome di la gërem di la ñaanal di la sant ko momo woto fu jotté jam abé bu ñaala abé bismillah la abé kontone su lolou weso ko borin kola ngam ñi joge NPP ñew join ci GDC te mang leena welcome ci GDC menu fanga ye parti do bu la même NPP de na ta GDC adol fanam bismillah la GDC parti yo ko do mang leena wax ne GDC sen ker la GDC amul ben bunta bu fi teju pour doomi Gambia ko GDC muy yale di andu bundal bebe yele ri Gambia di mol be wax GDC GDC de ñun xéxu ñu ak kel sol man na kelo la de nim mo man tra ñola te xéx te ñun xéx ak kel andu nim mo fanan ci tar la ñola xéxu ñu ak president Adama Baro ni Adama Baro man kele xéxu ñu ak Ousmane Dabo ni Ousmane Dabo man kele xéxu ñu ak Khalifa Sala ni Khalifa Sala man na kelo la xéxu ñu ak ben domi Gambien ani Gambia di kilin na man tra kelo la ndax ñun dañ duga nguru andu wa ka do do de la fere moy sa bunda la su fekke ne nguru ne da nga nguru pour ñep andu li nga mara wo de marlo ke la motele su fekke ne elef ni may elek ni may elek man djuma wu ma mo buguma gisante ak ñom duma muna gisante ak ñom bot ak bot ko lan mota ma wara ngul moto na tra bo sama de be marala menu la ni ala ya harje marlo la na ya tra ba ni wolte ñoo nya ko jibe no la moto hanna ke man na man te yar ndax ñoo ñu ma nguru man genu ma len fi man man ak ñom ñoo em fi Gambia suma neexu wut ak ñom sa munu ma len gene Gambia kon lan mo fi jar xex a parte la fi taka menu mara amay siya woti Gambia hani domandi nae marafana te tati nola hani simpanya tilik woto mune bati nala debe konnante asoto la nyowo monte kon man hewu ma ben Gambia woto ate man jutu hani Gambia kilina din kilina su lolu weso ko borin kola mangi gerem wa not bank ate not bank gol be konton di gerem wa dobo bu ba de dobo gol fana konton na bage most especially samba ah même fama mu samba da be ko konton do kere kere la wani waro na ñibi spain mu ne du dem fek mitin bi amul ci kanam ne yalla tiketo sa nga babe mourla espen be ngo nyin nata pouja bota la wo tiketo la abe ko kontrol na bade
ci digalte bi jabaram am dom mu delu tude ma dom joju woko no ala muso e di wosaba na taw di wofanan to la tela kon koku ne ma koy gërem ako wode a babu ko to na bagge di ko ñaanal di duwala e fanan di ñaanal suma ñaari toma yuñ fi indi yeb ade duwala toma fulo menu ye fu dan da ma jang be yalla may len fan yu gudda ak wër bu yaram ala siso sima bani jada ken la bala su lolu weso wo borin kola wa not bank not bank dun bol wa dogo dogo bol belegi mang len di gërem ani sayinde abal kontor na dom ndax meeting bi ako ñi meeting o jeremi ma makande neku ci ate na dala simantaje de yena dajale sen ay bagage wolé la famol kafu ñoma ngén né da ngén buga ma ñew waxtaan ak yeen ku man né ay naay ka jagne kon mang len di gërem woto kama abé ay la li dafa woné mbugel ako wodé wé kanolé itandi kon buga ngén mama kande woto ka mama kande kanu buga ngén GDC a GDC kanu mama kande buga na len mama kande fana yeen kanu men tan ngén dawal da ngén xamné mama kande buga na len andon ni ala sonta mbalo na len ala kanu be ni lu tuti li ngeen fi wax ko nga do mande ngobe fu jang deg na ko aya moy le man duma promise carte ba bu ga mo la yi di de way deg na sen wax bare ay na ko ku mo tam aya moy le lu ci yalla dogal ko ni ala lañ ni tam na di ngeen ma gis mba jelale su ci yalla dogal lu dara ko ni ala man lañ ni fen na fanan bu len mo mere de ka na kam ba kam ma man li may def ak ka menke suma pos bi ak abonde a jifo le kono fi la koy gene ak bo jifo da male kono ken joxun ko ka do dol man fen di yalla de ken feyu na mo ci man man na na mo di yalla ben na ngour yoni wul ma fen am man sa ko na kilim ma ki do bula do wa gambe yoni wul len ma fen outal len alal do gambia lol ma gula fenna do gula kon mbolam li ma def wota ay sama fenke ci suma fos la genné a bo fa mala jibole kono way amut luma ci def ako fette jay menke no xamna ni dama ko reccu ani ma sa tamenna musuma reccu li ma def ako ana manan ni misala baro la ndax man ade dama ko ne aw ma dara li ma perte ako ade li sonta ni na ba ma fo fenna su nekut fi na manke janti muy sele ak avec la jana perte o ma dara apate mom fo fenna way gambian si gambia non kay la ñu ubi suñ bot ali nga ñaayele 2016 be legi ako 2016 fo du wax na ci gambia yeb ay gambia be tama di am fenna fuma wax aman tra dula tay fen fo dame do fo xamne ni suma wax bi genn na da fu ko ala ko ala diamo man fin di na diamo man wuli ala diamo man wuli sando musu ta am ali wa may sato mo lem lu mala wax gambian si ay fo fen ko gambia no li tay gambian si ñu ci tek bo di gambia no be nya bata am nga gambia ate gambia de bu ko ñu leen ligéyal man la fi ko ku la la ki leen ligéy lo lañ fuga ne ye do fundi ila tawal la Gambia nañu bi suñu bokk fa sa ñaayelo si dat bala may duga ci waxtan bi ko janna da dun naka ja faw ko no ma ngay sis di opportunity afa da ñin ko sen bo ko taala di gërem Gambia yeb ka Gambia be konto di gërem molam ke Gambian bo xamni jappale nañu be sa papati bi ako mo mo ya da ke je fu pati ñi lota ade konto na yen wa note bank ako note bank ko GDC de yena ko mom ako GDC den fo le tambu de ndax GDC bu mu taxawé ako GDC lo wato Note bank ñooñu dolel ako note bank ci mo bebe ñu janne 2016 tay ako bi tay moy 8 years ñi nan né sañi sey bi la mu sañi sey ci lim sañi sey sañi sey GDC lim am GDC e men sato GDC de ko register won ako GDC de GDC ya register le May 11 2016 tay la May 11 bi le May 11 yalla def na ma ñewat ak note bank fi ala ya ke bi wo yatra note bank tay tamit ma amad meeting note bank bi fana ay meeting wosa note bank kon li day wosa gi note bank la ako wono mo note bank har jo lem nit kon muy jigen ako musumu muy ndaw keta di nit muy mak keta kewadi ak kum mon di don ak keta mewo menti bo xamna ni bokon nañ ak mom naka futa nu bok ak mom be legi andu hani ka bin nabe ka furi ñu sampa GDC abrim da GDC lola be jappa ci da GDC taw ayat ak futa ma fo GDC lota mang leena gerem yeen yeen Bande mo bete tu la bande. Ko sunne ko ton yel. Ko na man ka tolti. GDC du don taxaw. GDC de lo no la
de ku neku don yen na manke apol GDC lu am girom ñetti at GDC de sañi sey soto nola way sen debu ako alla ko kanu anala toña sen gom gom anala kanu anala toña sen buga anala kanu hani gabe mota GDC mo ngi nek fi belegi wala ati na GDC soto da jan hani bi kon mangé mbere mangé gërëm gambien chef ako ko to atay bur ko to do bur la gambien ci sama ño xamane dañu jappalé won be GDC taw faana menu ye kafuta ma fo GDC lote gëna gërëm nak ño xamane belegi mangi ak ñom ci GDC ako menu yalla ko hani gabe won be GDC GDC lu pati bu ndaw GDC da parti ndinti de te yena tax be GDC ne ko pati bu ndaw ako le ati na man doya kon mang la gërëm woto ala ten to bali ye fu ki kalifa yi fi nekk ana alfal menu be jang ñu ñoo wax council of elders da bu menu council of elders parce que ñoo ñu ay kalifa le ato mu alfa balel way amu gudi fu dante amu gece tilinte waxtu bu nekk waati ñoo waati ñu ngi jog be wuli rim su GDC joge ñi GDC wulta te ñi ñu ragalun ma may si la la ragalun GDC may si la GDC la ñi ñu GDC jëlul le GDC be sax duñ jami GDC manke GDC fa na jog GDC ano kamma yalla ta ala kamma mota bele ñu ngi wala atina hani bi be GDC kon mangi la gërem moto ala ken probé wol fana special ndaw yi tamit ako dindi wol fana na karo la jigeni ani musol su nekuton yeen ako na man ka tol ci tay duñ ega fu ci ñom bi mbé dame don defu dala ja kon té la ADS GDC wono bi lem sangi seyti GDC kon ñu ngi sante yalla moto mbé ala tentu la delo su ngeere mande ci yalla tentu no murun di ala kan yalla mi ñu baabe waxtu bi ala me yeen su jam fo bi ñu ngi ñaan yalla yalla me ñu ndam ba dani la ay ko ñato tala yalla yobu ñu state house election bi ñew ala si samba election ñi carte final la ma jël NPP NPP ma jël NPP ta ma jël UDP UDP ta jël doy ay doy ta ma jël gap asi gap ta ma jël molem poti bu nekk Gambia Gambia pati wol be ta bolé ni ñu nekk pena si be ta fu ñoom nga ñu ñoy Gambia nak Gambia di ñoomon Gambia ko leta mo Gambia ñoo defal Gambia ko le ba do dala kenen du joge bitim do ñew defal ñu Gambia ko te ko la banka lay na Gambia ta dañ kon suñ bu gel li ngay Gambia ko do ni la fa gal banko do ku suñ bu gel gis kenen mu Gambia jëm kenen mam ko ni la fa Gambia la ñato taa neex ñu mu la har ñu dañu wala bolo ak ya ta ñaku ya ta ñe ñan ta ke la kilin ne ci bolo amut ni kilin ba ya may so rew mi du dem ci kanam ak ko te ta no la ñato rew mi su dem ci kanam ban ko man ta ñato ñun ñepa boko fel ko beere be sola kon su cholo ame ni mata keta amut aji amut as ne ko yek as te je beele ku mo kamu ko le be terim bi man gambian ci nañ ba su fel auto ngañ hakilo murudi ngañ ñayele pati xex ako pati yo la kero politik saga politik ñonengo politik dog mboka politik badi ya kunto lolu yobu politik yobu su ni rew te dimbalé wul wo mo politik ko samba man na banko samba do am ma ko fana li ñu wara wax nak ñen ko dem fula dara téré wul ñoko wax ako fen ka jé mé sin kalé wa ko wul ko ngir ten ban kenen mu ka fa fana pour ko nan te ya nga do ko rew ko ngir ten añale kenen mu ka fa fana pour hasidiya wa den ko wax because den ko wara wax ma fula le baaw na ñam to le ñam ta fula ko ko na den ko wara wax ki bo ban ta amo ku ci ko du lu ci ko ki ma tane wax baaw na ñam to le fana mu mo tege dem ku moy setilin ta sando le ben si o ba ba ku mo ko le ko li mo wara wax dina ko wa ta te be me fula ba fula su lolu weso o bori fula ma nge kon bla ju le president adam baro ame adam baro fana kon ton na ma kon bla ju le la aba kon gra ju le kan ci place bu jop bu ko jop yow place o men dia la bu nek ci ama OIC fu neti ati ñew ci karam ak na ci ama no OIC sangi sabanala diko ñaanal yalla may ko ci ndam ndabu wala ala sa je ñaato taala dafu amé ndam gambia mo am ndam nay ñaato taa so do gambia lay ñaato taa so do ko ñu koy ñaanal ko tam de duwa lay ci lolu weso ko boring kola OIC bi ako ñu OIC fani la passé apa da jang ku non doro ñep de gëna ñu nga moy lay min OIC bi Gambia moko mom ako OIC Gambia la tam mama kande momuko ata tante Ousseynou Dabo momuko Ousseynou Dabo tante Adama Baro momuko Adama Baro tante Gambia ñoko mom Gambia la tam kon suñu responsabilité lo mo do mela ñan tolem pour ñu bolo na te ñoma be gis na jappalante ne na je ko nga ñoko fu be OIC bi passé ko OIC tambi wa pour mo wax lolu ako pour ate yofo lolu minum ne awma dana lima wax ci OIC wo ma tin na ko amay fenge di a jatta be fula OIC la karona tay nak suma waxtan bi ako bi ala kaja ci walu OIC bi OIC la fanala ak yenen waxi ak fanna ko te da fay ñew comme lajje ako abina la be kira ko be ñinin karo te president bi ako president
dango may delo xelam ama hakilo burundi la tok mom kena ay siya killing mom kena ci negam ak killing ala bun ko no mu ciye bopam bi xelat aya fam muta ay mira mu xelatal bopam si mira fayi mu ate bopam sa fañ joj mu laaj bopam sa fañ yiringa ndax oic bi len sok si na respect fi oic du nga tata ñamale bo fat yaata hanyalari OIC bi ko OIC ñi li ci soxla woon Ahmed Amen Nadie lu ci doon sentu ndiki tamen Nadie lolu ak la ndax lolu am ko so ko dale ko ko man so buguma mu la kenn de ak ma mo ñi ni ka de man la fi ay mo ñi ni ka man la fi adam baro mo ñi ni ka de mom kenn na togal bopam ak killing ay si ala kun ko no mu pese bopam sa fam pese mu xol sobi bi num deme sa jibe sobi do ñi sa ta ñami mu ate bopam sa fam kiti mu wax daga daga o ay si sobi bi nim ko yakare won deme na non dede dama fel ak toña ko toña toña ko ak kentale ba ma tiña tale bon ko ta ta ñam OIC bi akoni OIC dafa warona am 2019 yenta kila no 2019 ñom ñu ñew ci ngour 2017 donna ta ja 2017 ñaari ak bala OIC bi sañi fula bi fo OIC ci digante bi munu ci def dara wa sañi fulo ci 2017 akoni 2017 2024 2024 yon ñu ñakaron ne dinañ paré peu paré wu ci lol menon ñi gi tanu ngor be paré lay mom paré ana ministre yu ko ka fofu ana cabinet am bi apa la cabinet ala ministre le hotel yi moro na sampa sampun ko ñanta hotel lol menu lol la fermal loje moto yi moro na am amuñu ko auto me ñanta soto la hani fem docteur yi moro na am amuñu ko docteur lol menu ñanta soto la frais ambulance yi moro na am amuñu ko ambulance frais courant yi moro na am amuñu ko bravo adimita mr president apo mr president man xamna ne ade yalom ko yow won na gambian si le ite ñi fo gambian on yenn yow munu lo ite maano xamulo imalom lolu nga wax gambian yow ne fo do gambian on yenn dafa am ñi nga yaakar ci ki ta du dool la am na ñi nga yaakar wolle ñoñu fan lañ la duggal ak fan lañ duggal gambian ci ki ta du mi dara won ye kula mi to ade ga ye gambian kula mi tom bi ndax puissance energy amna ako fo energy courant wala carola fa sa do bang ministre of roads and constructions amna ako ministre be gele même marque do ko wala ministre of information amna men marque tibaro la ministre be gele ministre of health amna ya da ken ya ministre be gele wala lu ñu soxla ci ngour amna ko dama fe may da ku daga so la la ministre president lan mo ta sa OIC soñu du fel ako mu dati na ko ministre president ila OIC be soñu na fel ta amé mo da gisoo ya tam ci baxut ako koronto man be deyade bi ngeen jele nguur gi ko kadra yi ñu ma sa kunda ta ko ne so bi buñ jele nguur gi kadra yi ñu ko ale so noy ma sa kunda ta ma jam len baat ay kuma ka mo fayal kan manelen ni xif la ak yi mag lañ boole ñoñu seen gis gi sori wu ako mo fu la neewal beje ko ko to di contact wala ñaat ñaat yo ñu la ci rofu ka jampa lolu la len waxon 2017 ay wala fu 2017 ndax lolu mo nekk di am ndax lolu am ako be ñi di jaro la fa wala be keri mo fa wala man tra keri Mr. President, ako Mr. President, $300 million, ako million kete saba dollar kodo, buñ jox Gambia pour OIC summit, ye ben di Gambia la pour ñim be OIC summit, pour ñu am ci yoon bu correct, na si la ken don so do ñe, su moy yoon bu joge airport dem Senegal, na man ke airport ci lo di menta da Senegal, war na ci am ak yeen ñaari fukki yoon, ñen ta si la moy so do no la ñu ñeel, ndax yoon yoon yi pare na, wa si lo du koy pare da bang, te juroom ñetti at ya ko ama, ako tangi sey ba so do Gambian de ndax yoon yooyu pare na ako fo ci lool pare tale bang bi ngeen ñewé cabinet nata president jamme mo uti won OIC summit ako president jamme même ko dajaw wala ñi OIC summit ko ñi nga tale ay ñi jëndon ay moto in preparation of your coming OIC summit ay moto sanka fa pare ni pour ñi summit la ala moto yoyu da nga ñew ngeen kel moto yoyu yeb lay ko ya jamme momul moto yi gambia ñoko mo ako moto le cabinet nata ko ko ta le moto ta le wa bi ya jamme ta de gambia di wol le ta mo moto
tay di ngeen solé oasis solid moto da ngeen dem ñu lebal le ko businessman bo xamné koku intéressé na ko ba bari bi da arsi dal sulé da moto la yakalo ke dal taka businessman o boya oyal donto ale intéressé na ko ba just 2 days ngeen wara ekati 89 moto ngeen neppo te moto bu neeta opana $3 million ako sanki fédil fini fula yiti mo mo defé jar la aliyé moto da metta da fo moko tax ko don tamin sey andu moto wo moto Mr. President. Yow dang de tiki. Ako ite ka tamale. So dem United Nations meetings. Ako di kata United Nations meeting. As a foreign affairs minister. Ako ita minister foreign affairs member ka pang foreign delegation. Anin ka communication. Delegation. Anala delegation. Kung yow de tiki to dem New York. Iko le ka tamni di ko ite kata. You defend the ground preparation. Yoku ope ka nyama. No nuga wala hamene. Ako inyan talo na nyama. 57 head of state you were on in your Gambia. President, masa tan lulu adi waro ula denu nyanta mabe la jang ñu ku nekk la fa ekati delegation am ñu ñew set gam wol fanan de la delegation no bi la na jane jane mbe mo ñu bu ñewé gis na sa liggéey bi sa falawul ñu won na da ya jé ko fenté jang té gis na lu doon yaakar ci kit ci sitam ya lolu gis ko ko i di ko bu metti no li ñan ta ben jela fenté jang ñom ñoy communiquer ba ci sen ngi di ñu leen jaru ngeen ñew ila kuma ka mo de bu leen la ña tok ko ka ka fo ya man jari ya ñu ñom ñoy ñom ci président ak ñom ñaar may sakke talul ani woro wula juroom ben president mo ñew juroom fu ko yeb ak ben ñew ñu tam mo woro le naka talul di pili wo won man na 1967 bu ñu ko OIC so so be legi ako kabri 1967 ñi ka for lota ko so sonit bi musuta am ako ñi sobito sifa na man ay soto Mr. President ako Mr. President pola dan sabota ipanjibe ye fam korosi na pola sa cabinet bi si la cabinet do fam korosi ku Mr. President. Jemala khola sa ministry of foreign affairs wato yeburu la minister me mata gambia ni bandu la bankol tema ye yo xamne ñu ci foreign mission bi ani menu bi yalo ko wone ke gambia e bantala lan lañu ñu gambia ye gambia na fa mu ne la ni bala summit bi ci jot ci yane president len jew mu ñu ut ci di ban pour gambia ako ñi ñu jan ni ñim demo ka ci yi ko tata may sa kay juma le maka de baro ñi ni je pour gambia ñoñu ala lu ndëri Gambia tay wol ye Gambia na fa mu ne la bi yagut amamme Qatar ako Qatar 500,000 units I kill ako porta keme wuli keme lulu keme lulu wuli keme lulu lol len jox Nigeria ne wala di Nigeria la pour ñu sampal len ay kër pour yéwo lo ni tolié pour sen nit ñi am fu ñu dekk pour ila bang ku di won ci fara du la soto té nak ñu fa am ambassadeur ni la ambassadeur do la ambassadeur gëjé Turquie ako Turquie yagut amamme amna lu reuy ni tohé Nigeria égé ako yéb té baat ci gaya di Nigeria la té ñu nit am nañ fa ambassadeur am ñu do fa nay ambassadeur soto jélé ñun Gambia ako ton Gambia suñu lu ñu wax people with physical disability mo xam nga tay muna luy seen bop dara mo menu be jam menu man seen noy fayé ñi tok ci pouce pouce ñi no be pouce pouce sol kan ñi di doxé banda ñi no tama do bola ana ñi amuñ ray pour ñu dekk ci kër yu ba ko wala ñan don de bay fa nay stradula ken doto lu jaraba helade Mr. President ako ay akil du basi Mr. President 1,700,000,000 bi nga demé Europe ako million round table bin la promise ako billion teme billion kilim 700 million kilim million teme woro wula bi
bim demé ci non round table bi in Belgium amé tata ka fudé do Belgium moy bu mu ñip sé mu né len ganal sa di la ñam xalis abri tata jana ta bo xalis ci séul ba lo na le bo ko do du nga bé té ñëw sa do la xalis bo bu ben légui 360 million mo ñëw abri 741 billion 400 million abo ko do xani kabi do man ni na ta jaay mefu kon amna lu yaa mo ta lu ñëw abo ni ya jaw ko man na kenne ci ñaata la ñu roosa do azerbaijan warul ne ñok gambia 50 million dollars grand ro xamne dañu ko mey abo azerbaijan mo ta lu ñëw azerbaijan ñan ta ko do di la gambia la min ta ko million tan lu dollar mu ta naw man na tour maroko de ñu bëggono defal border surveillance system suñ frontière yi ñu def ci ay caméra projet bo xamné ya fa 22 million dollars dan motax lolu ñew ako ba ko do fanam de way même fo fanam ñent na la doon jakk caméra lo ñen na frontière ol deto li ya lu ko fanam mo di balati buna ta taw man na té lolu daf lu doon jappalé ci suñ sécurité té day gam yi amu sécurité ñu wo dem ma koy la doon tan ko bunda la ka dum dem mankirin tan ko la bag Mr. President, déggna sa Vice President Badra Diouf yalla nako yalla yereem te me ko aljana déggna ko mu ngey wax ne after being 5 years in cabinet mu ne mom ba légui xamuk lan moy foreign policy Gambia ako ba na te Vice President on dem banta ala man ne man kafar ke laye Mr. Badra Diouf ako aya moy du woko ate malo ko lan mo ci foreign policy gambia ako mo ne ke tan ko lan lu wati batal ak bankol ye gambia te minister la won for 5 good years aba adu wat lem bay president on dinu fo sanji lulu minister la won for 5 good years ade minister dinu fo sanji lulu bala ñu ko def bash ya li ka ke bay president ko su mu ne taxaw mu ne mom xamu tan mo foreign policy gambia ako ñun ñu nek ci biti naka la ñu xam ko ni wolo tabi ako ate ma wolo gambia yo do do ñu ke panta do de ko ne lot kon mr president way non nga xolal sa bop ak xolal sa cabinet ako mr president wo do mu ruye fam korosi yela cabinet korosi ba Mr President est ce que ñu lay wax dega ako Mr President est ce que ñu katto ñale foye je suis la waxu dega yow gambia nga xam nga gambia won nga xam lan moy dega bi ako nit ñi ñu man toña foye yi ba dañu banku ne ga gambia di ko lebi am ñu deewu ñanta lu na mu ne mu toña ñata yoon ngeen tek fi ay xeer bir note banque ci ñata xeer leen fi tek banko ko ko kere la men ke dañu banko ka faybol fondik moy singola ñata yoon ngeen fi commencé yoon yu jeexu si la jël lebe jam men commencé da mam paré sun prix bi fara fa mo ngi ni tayé ngeen ko 100 million dollars nakri do félé ya taylé ko million témé dollaro ko 25 years ñaari fu kéra djuroom ako sañi mu wani lulu wobe woné tar Mr President kan mo la advice lolu ako Mr President juma dé ya mari wala Mr President ako Mr President ya ma journalist balal aha ako journalist onal yam fayé I have nothing against journalist ako ate man tay sebab ko nanti ala la karona ana ne won journalist dara ako amal hasidi ya fenna ay da ngay jere 40 million dara si nga joko journalist pour ñuy wax sa programme ban programme nga am bu gam bi xamut ako ite be wul million tan nani tan no la ñadi ka di journalist onta pour woy te la tamandiro ko programme juma le bebe pour gambia non ma mel lo bi be jappa ya ko rek fokene olu nga sa programme li ngay def dafa leer lan mo la jaral ngay jox 40 million dollars pour journalist di waxtane sa programme ako ni te la te la do ko la mu ne be jar la yow million tan na no bondi ya ji journalist la pour wol ke la ko ka ja fam na GRTS bu gambia moko mo ako GRTS man ko kunda le tamu lan mo ta munu lo empower GRTS una na do semben ti no la GRTS bu des bi xam nga le sa hopital di France da mo sa amuñu ko ite yalla ko xam ka na do France da mo do fa ko tekke sen bi jeral hals bi nga dugal ko fof lo 40 million a du nige ak ko mo da advice lo lu his advice in you wrong bi ako mo mo e amari wala e baro me ka e amari bu ba e baro me ka ko mbe ya advice da lo xam ni da fa dimbalé dimbalé gambia ako me amari amari la me si gambia na fa wara ko ite la Mr President ako Mr President dama bu nga tok ala fa ñene la yesi na xolal sa bopa si fan corose na xol sa cabinet si la cabinet do corose ka atel sa bopa si fan titi est ce que sa plan bu mu ngay dem yoon fay de du bang kata poule bang jël ngeen fi gambia ngeen tassare tabul wolam ngeen ko keer yi tamur yeb ay gambia be ci jamne si lo fa
dama fogon ne nitan ngeen ko don def kay am ngeen reason akon ate amira no niya jal be okela al yadali yose way ni ngi sagu ni reason nitan ngeen tassare mbe day ak xani bi dali jeji fu pa do loy dal forodu akon do ba ke fet to mon di roke damen do fete ne def ngeen lolu akon al yow ke foga pare ak sometime ngeen def fa dara ñu xamne li mo taw ngeen ko al yow ke al sipen keje mo sa ko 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 to jina dina ñu yettu way fi ngeen gene ni ñoo ñep tay ay mbali tafa ne bari al yow mo bon di damen do bi a bebe no ri ay mali dafa nek no da male be jeu ana lu ngeen gambia ako wona faale keneen nga ñele am sen dulla ako yaat nañ ñu meena ballu so be jeu fi li nga wara def fofu tamit def ko man ben ke jeu Mr. President, ako Mr. President, while health ni lay advice, hadi ci ni lay yamar lal ko. Ni lay advice tamit bang la wax ni lay advice bo xamne dafa ñeeri lo ko. Ako lay yamar lal fa na ba fu ne ko yi yamar ni bang ko la nafa. Man na ci mo fi wax lu bari de te li wax akuma de. Ako ate fu fu la jan jama fu la jan ak da man tiyamu fu lo. Ñu ngi paré ay rally yu ngel la yo xamne ne lolu ay rally la ñun ñokoy paré. Ako rally be de menu yalla koy ko soole be war rally organize la. Ko soole yalla kérok la ñu tojje ni. Ako ni yalla son da wolu ne ci sé ki lolu de tay la. In the meantime, ako solo. In the meantime, ako solo. Manlay waxe, ako ñu ko lañ. Ko gal na xolal sa bopa. Ay aba pour la personne moy CEO fa boros. Man ma makan ne duma san non. Aba de ma makan len te jawuti. Because bugu ma nga fel. Ato man la fi yettiya. Bugu ma nga fel. Man la fi yessel. Ko so fel na ma fel. Ni fel ta be fel la le. So fel na Gambia da fay fel. Ni fel ta Gambia be la be fel. Ko so fel ya du suma ndam. Wo ta di dina fel yo man ka ke la ci daroti. Man ka la ngañat. Lo fi mo na liggey ya fa ma fet do ko jang da ngay jog rek nga bay ko fi be ko la jande dro ya tu jang da mu neex la da ngay jog adi ya be wulale mu na re la ngay jog akuy ya be wulale way gambia mu ngi fi o gambia be jang dro kon sa felio akuy be ko la felio da mi gambia won te gambia la ngay jang mi fan ma makan aman ka de la ngay jang way na pour ma wax la dega bi ray ko nya foye dina la ko wax aba fole des na si yow na atu de de bul no koy jele di ba ta la ñame way li ta ma fom pati mu na mi na te pati yo lo Gambia le te mbolam ñu yobu rew mi gënal dama fa ngi banko sambala ñaato dina taw ade lola ma arrêté ko asu wo lu fo lo fe membe Gambia sambala koma ha dina taw dama fa ngi Gambia sambala koma ade lola le dina taw ma xiyam lolu ani woy kele mbolam ñu yobu Gambia ci kanam dama fa ngi Gambia sambala ñaato da nga xamne ma yow la ani telem ci lolu meso wo borin ko la dama congratulate president Diomaye Faye ako senegal la président kuto aba kontone na di gërem suñu bokk sénégalais sénégalais menu be fanam be jang abal kontone na because summit bi ako ñim be mo men gëna jang ñi summit do man dama fofu ne sa summit sénégal aba de amira no fay sénégal la be mo lem ndax lu nekk rek sénégal be mo fay sénégal lem kon sénégal ñu leena gërem wota sénégal la bal sentu la ñu leena ñaan ade du wa la lien docteur yi sénégal ako sénégal docteur docteur yi sénégal sénégal docteur ambulance sénégal sénégal la ambulance sécurité sénégal sénégal la tanko Gambia fi di nu wa wa ni tamit ma la ñu def apa ya moy di ni wol Gambia ko la jay ba fa la won do fulan ke ta raw politik Senegal apa Senegal politiko ak politik Gambia di Gambia politiko dafa bok ma nge ki len di de ma nge ñaan yalla nak apa de du wala suñ ko di ubeku ah ya ñaayele suñ ko di ubeku di ñaayele be melni Senegal ko fana ci ke ko ben Senegal because ndaw Senegal ñoon apa Senegal fo ning non ñoñu du soxlu football wol man ya di lo bété football o kan ñoñu soxlu fess di man sou la maison la jigéen Senegal ñoy Senegal musul ñu ñal la ci ay mbana ke ñi len kala mbana la ñu ñal la ci ay togu ke ñi len kala siran na ñu ñal la ci ay sujer ke ñi len kala ko kabir jora ñu ñal la ci ay palat ke ñi len kala palat ñoñu gam sen rew lañ gis tol yela bank bo lay je ñu nak fi ñu tol jang politique bi yeb moy politique
bode man yaay pompin la ite bu pompin jiolji amna len chemer nit mo ke menani ben kouma mun mana len bu ila tam mana ñun palat lañu bu def palatol ñun togu lañu bu def sinamu legi mana yu joxe won 2021 ako me manal menu di 2021 mana yu yoyu ak togu yi ak palat yi ñu leena antilan ter ako aussi awo sinamu le palatol la pa mana yoyu di lañu len sampal hôpital ako fo mana ni ben hôpital lo lañu bang mana yoyu di lañu len sampal school woni be karabu wala la ñepang te yena ngeen wax fi affaire dara bi ken diko sam ak wa ndo affaire ñoo be dara ku mo fa la jang mana di la mëna def lool bu nu ko du ko attaqué la mo boy fayda man ku mo fandi tab luñ buga ak panoo bu meen ci jalo man na bang ko tamin fa ci di la ci ay mëna ay sujeel ay furu man dina dani rola nawi ako fandin tel rew bi sen rew la adon le tabu bang foti ngou len ken ko tas kat al bu ka sokka kat kay tota jël len ko tas kat al kay tota election tota ngeen ngeen la dem foti ni election hospital ya fitial ya kat ton fay wa sa da ngay tok sa dem na politicien na la ngeen sa bir len ñu yobra no tan ako wa do do lay ka si la bu ko ko politicien no le bi ne sa la jay kay pour ye kat ton fay na man do de de kat ton fay ko len ka da ya lu jaru ko ako isa ko ko ma da ma la ñu man jari ñina te yow lay ñi ka joy ako na dimi tay le fo do tumbo la yow i kamia ako gambia fo ni fel mama kande gis ngeen ko aliye manda mama kande je gis ngeen mama kande al mama kande je dani la place football al def kata dam fo kela gis ngeen mama kande aliye mama kande je bana gis mama kande al maje kena ngeen son sen fes al balla be so dunna lan mota football ak fes mu wala na ya hasen elek mu de batin na la kata katoni keso balla sa batinya laliye politicien ci ñëwé ci yeen ak du politicien na na dal ko wax leen ak mom lu am fayda ak dem fayé ben ku ma yaaka because football ak press is the cheapest thing da dam fo ni ngeso mo ne ci yaaka bet man suma jëlé football di leen jox ay kata dam ka do di yalla jëf lu fess ay ben do di yalla ma do suma gëna ak be bor la ko ma ben ko tan ma ak yaaka do fay ay ele kam ngeen laaj laaj ma dara ndax sama jënda ak fo sama ali ya ñan ko sodo ka ñi ni ka hani ale ma ya sa ñu de ku ñu defal li rek lool la ku ñu defal li la ñu topal Apa nak kau main ya kenya ngapule no mame mak kenya ngaji tu. Kau sendau bi, tengah wala am kula jo skill ngapula jang ngang am sampai cengat dula. Apa itu sending tu? Ila jang tole musik ni cikaram kumu di la ye karam. Nak kau akses pun ngaji jang ngapu dem university lalu mau wala neka sa sola. Yang main sepe la puri ya kai university wala yang kaki lela hajo tu. So fever nak kau ngaji main lobi jang. Ni pura tay beja rala tamen tu. So be sa bay su be gëntem naka lañ ko jëndé ni nga seno ke wo seno abé sam na ñaari ci yalla sa ko yeen ye bay bay kat ngeen ako mbé bu sénégal gis ngeen li passé ben na mé mé tambi ta nga jëlé am na ñu xamé ñu ngi dëcc seen kër sé ya ko né ni bi ci ñaata mool bu su wol ko gambia kañ nga ñoo éwu ko gambia mbé ku ni na waati ji ma ma ngi wa mr president aba fa la mr president na bay helam dé ta hakil du baake everything about NPP or Ngourou Ngourou president bi ako se mo fek NPP la carola ni te president wala ma te yalla carol mo sama ko ta GDC mo la ni ko ta UDP be ta pro GDC e NPP ni jom na ñet nit na ñem NPP juroom jom lolu bi yobu rew bo bu ga bango sa ko lolu bi ligay rew wonte banku do ko nañ bay suñ fen gambia ko hakil du gambia non sudara hewe jona mama kande wahal ni ko ke dal sa bako kuma mama kande wah na be so na ngou len dega mama kande di amu da baka da ma moy way ngolen kuma e xaar ci politique na haati do ma jok ma ko mo mo kate batu pour ñoo neene politique bo ni ka so do parce que jaru mama na len jaru mama fenal len am jaraaye ay fan ya so am jaraaye neene su fekke la politique fen mo yobu gambia mo jok gambia e di bur ci bir gambia kon man duma am ni fan ya politique le be gambia sambala nya do wolé ba dila la ak wota né ta sodo da xamna né fen day né wa du mujjé ba la né fen ya da ka dialé ba la ba ko ka dia 2016 ak légui né xon na dé way fu né ka dé fu am ngi metti ako 2016 ak adiya da non dé bari bi mol nga bu no kuni ya ko jado bari ak kuni ya da say ko buwana gambia su fon na yeen yep amu kenn ku né di wax lu né ka ci bur gambia bi mo té ci gambia ko no ici même fois ali be nya ba kan sun dunabi na ba yola karola sagu malotei ako mani bodo bi
Gambia si ham ngeen ko Gambia non nga non de suma demé ci bitik bi inta na bitik ko min ma yokal prix eta na la prix so la fala de du ko suma makandela du ko so ma makandela way ki bari ñi momi duñ ko wañal eta tala laye du ko suma Ibrahima du ko sa faté mu Ibrahima ma ak mom yepp ñoo am ci bitik bi ibe bitik ko do 50-50 bon merci bi ako wodo kimio suma makandela moko yé man gaté kané da ma té de suma Gambia ñi ko yé Gambia bele ba kala mo dal now our responsibility wodo mbela ñantolem bi pour ñu bolo ñu nekk bena naka clienti nga kafu ñoma ñu gene suñu rew ci pax bu mu nekk anna banko bondi bi ngi ko men abulata ko na len Gambia ñu ko jël duggal ko ci bargo anna naka fele Gambia abulata bari fo ko no min bañ ñu tek bargo bobu ana so ya da bit ha de fu ñoy noké bari wut ah do le ba moy kadi ya no bulala tay fu ñoy noké bi ni ji dula ah bari wut ci ko bargo bobu le fu dala de ni jodo ko leari mbi bari go gonon anum ma konon kon jidi sinahate amu fi ado do jidi si ñonene politiko de wote jang fen amu fi fani ya politiko fanan de jang iya kare fen do ñu jot ako momo jiki ko be jodo la fani ya law de fota ñen do hal dega na to nya ta mandi ñu a jot suñu rew ngad na bango wulin ñu gene ko fum neka na bonni ya bet bula da men do ñu defal suñu rew ngad na bango dogu ken ñu joge ci biti mo te bula mani yow defal ni suñu ngad na bango dogu suma wax na kon nima ko waxe bala kuma ko ko me ka fa ñame be legi mu ngi dese wax ni ka bi ka ma be ko ma te inshallah gambia li dinañ ma dega andu ni ala sonta gambia noy be daaja ma 2026 bu sobe yalla ako jam fo 2026 ni ala sonta inshallah ni ala sonta so dege view ni ya mo view mal to be marto gambia ka bi ni je gambia ma ni thank you very much maria ma mu ni am na way bu mbuo way andi rangi tay jappo ko pajan ko ni ni di to Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bro Beke. Ah, ndetum Hamza Bayer, bro.
society bi daano nyaato nyaami daana nan no kuje society ko mo man society ma koy ngad yaamu wolle la bot la fen ni kaccale bi ko ci tama de kebaale mo daadu nan no musol be bulle ko duudal ni diwul ko di ah alhamdulillah sunu da kare ma Allah yamara hotelo da gambe mu yaalon ko del be marri je delon je nyaadon ko di hani hani mo ko delon nin to ko because la fen ni fen kacca ko di atolu UDP dingol membe Gambia albe politico kono jote yalbe wala fayla nyamo kono jana MPP man koma soto sako nyato e man koma soto e man nyado soto atolle siyaseti je ñun manke fenda fenti nali yal fan jote yandi MPP kolu bulo kono MPP kolu betlimbal yakala la Gambia aljamal be jalbe borol albita exile because yalon nyaton ko falo nali ya soto ale beyangol fanan soto mel yalon ke ba no ma tilimbalo dolu wolu
wolu katili mbali ya ko leke banko dingol la because i nyaton ko membe aldi nyato wo manke hadamadinde hadamadin mirote wo kungoko no wo manke moti mealon ko ay sensono wo manke moti mealon ko hadamadin miro ba kungoko no wo bala wo falol bulala ka gambia dingol tretin ke tilimbali ya wo banko ka wala kalislandi banko kan bari ko asedia kanjole jatoti atol gambia dingol particularly udp dingol ñine mpp la last ñine mpp la plan b di because gambia dingol me kanu gambia dingol mal la fi la say il left am naka ka intimidation tactic dundi gambia dingol sondo mo kono kali intimidate kal harass this is their plan because yalla ndoko gambia dingol ye kodi lale il a parti sondote bulle gambia dingol mal la fi la kotenke so ibe sontori ngo banko kan mol mal la fi la won nyaton ko kurmola me alon ko be banko tinya ka be banko kasara kan e ko sayem be bulala na political opponent on le noma ke slandi asedia kanjole jatoti niko cairo alia alafo cairo niko masibo alia fete nyoko kan kare tinya kare la because ningam be police lu sayin wol ko tolbe dadu ndila political kono criminal lu be molu fale la cordal kono criminal lol be mol labiti kol tele be molu suñala e bitani western ino do tribla kunte ba ka molu suñaje ngam aleta concentrate wolto ale politician lol blay la politico ni mpp dingol lafta politico diate nyaawnya yake bari mol alfa li ni enem ben jolale i bañol mo officianto lu bati fañol mo officianto lu fati ni en fañol ne yem bañol nem ben jolale yenna political nyaaton kol neng ben jolale ni en tolla nyaaton ko nem ben jola adama barol wota bayla ñina moy luwolum mpp dingo mpp ding ibentol la ñaton ko nenkan na udp ñaton ko nenka adama baro nen dro di afa dawda mba bondila na wolto na diatali ali semutali kamfa alkamutal kamfa bar gambia dingolu sayentol ta murla koma so ñine la tactico to say kamenka gambia dingol la intimidation tactic yow la sama nang enim police batara kurun dingo dolbe kafukan bulokono pro ni UDP dingol arrestier sama police do e sadje e kawol traitinge wala ke matrije e badjal ko UDP dingolu wolta hani la ka diamu politico kono wala ka active politico kono is a terrorist landing e fongla wulu banko kan wonyon dankato ma ya fa nyimmel sonta wala billahi wala ta mari la ila wo banko diya fongo me nafa fenna alkana so yali silandi nde ma fo moka findika mo bané moka findika mo fané moka findika mo la nyaton ko bané wala ka fané bari ala la nyanto kele ala nyanto meme ala nyantoti allo ala nyanto kan meme ala nyantoti aliyoke alkanaso moyal silandi wo banko kan alkanaso ngal so ñine mu mpp la ñim criminal dimo dol beje mel ya lon koy be mpp kono itolla kam molu muta ke silandi ni social media ke call wala ka police dol call ka fa ko be carry arrest la lamba samal nan police le ñina samal nan police albe ñin ni ne kala la because adama baro la ke ignore gambia dingol kan ka fa ko alkana sila atol le ruling party adama baro la ke i pousse ñim batara call kay kam ke gambia dingol la gambia dingol nali mali al nal ma joti yalla ni nyamo kono ali ya ali niolandi ñu molé tablo kan mol mel ya lo ko fali ñaton ko lebe wol bu lo ko no ka fa la parti di molé ko ato le ruling party dal kana sila itaka wol ñori mu ne kay ke ñori fitino la kan pour kata ay ke ñom banku di wol fitina ndi ke pousu wala kan nal ya li fañ doti andi ñu lu bu lo ko no ñu lu betti mbal ya kala la gambia yaaya jemena la jongula le men kala la wo banko ka mu demandi ngol andi malal be sonna ya hajame tilimbali ya men kala adama baro fana nala ni sewo dole na yewo tilimbali ya kilimo kala ale songala billahi ase kale dankato manyati ali wuli ali al niolandi tablo kan ala la bolo kanta bar alkana so moyal intimidate wo banko kan wodaro na ma boroti ilani sewu dingol mel ya mere ko ite nite be man sa koma ite be molla banena lumina sil albert gretal munana le mol banen wo banko kan adama baro ala amra ko fowol be tulawo banko kan fo faw mbake sala lebi yaa jeme lebi alman karang baral be kala luminasi la albe laf la karana wo bata woyal dal ala barka bakel ala nyim batareya abe danale wo banko kan mammi ko tanke yaa jeme la jongula lol jongula solle suleiman baaji ñolle solu baaji ñolle yankuba baaji ñolle sanamanja ñolle mbake sala lebi senegal
ala tilimbalo le mel ya lonko ka tilimbalo ya Senegal dingol lele e dolbe je wolke if same fankaso le ka fe be borne ke mute ke sindit lakle ya ya jeme la dingol le mel ye molu fa ya jeme mel ye mol tilimbalo ya ya jeme le wolle andato li police kundal mel ya lonko alkal dadu ndi politiko kono al al tolbe gambia dingol bulo kono le anum albe koku lawo banko kan gambia dingol ba record kanne ñum falmu ke da sinin sama atolu gambia family linka falen ne momo badi ngobe police kundata be tilimbali aga gambia dingol ye ali mali badi ngol diamundi falingo keta ñapite badi on kan nasindi la kling idiamuta mbeni lawo badi ngobe la bole la ñokan ha mbeni lan ilawo badi ngobe la bole la ñokan because say gambia police solo criminal ol be jagnani gambia tonko nano tay ye concentrate goto de say ye dadundi gambia la ñum forum ol kono ka UDP dingol muta kawol target atol le MPP dimmal bali dingol be findikam social media lungolung ibe mol la parti ñaton kol nenkan ibe mol nenkay be mol la siolu nenkan ne muta ye sama police adama barona la mol cité no ma police ke holo ci nam police ol bloko na ka fa police ol monantina li arrest kam wala alfal nen wobebe ni social media la mpp dingol le bakay kan nkale ko udp dingote hañu la ka finti kan ndiro ke gambia because itama garantie je mpp ko le be ni batare yale be ni malbal yale wo banko nyinka so gambia dingolu ñu nebe kering say mpp dingolu ya dati la ka udp dingol tre bari e be udp dingo dingol tre dina wote se la gambia di yama for ni la gambia di ya for na kale ko alie ben ani fankaso te malal tale benje because amari tanten gambia ti amari ba man o la fama man gambia seltay alibe la kanyata wo gambia la ana ata be falale amari be falale wota ye fa to nyaale kan e monsieur da freol bari nal ya li fan jote andi ni mpp dingol bloko na ni sewol do ngol lebe faring adanga barono ma nim fali dingolu milliardon koy me bulbani maralon wolebe faring adanga barono me ka mol tretin mbela ñin dinkuru ndingol la melka mol traité ñi social media mang mp ñing ko mp fi fa na mal beef alla ñin dinkuru ndingol alla ñi sewu dingolu mel ya lon koy kana social media ka mol traité nge mbato la anu gambia police ol mel ya lon ko mpp la ñim fali dingolu ka finti ka li dindi problème o kono sinin sama ñulu na douté tol be borale bato le fi la je ni be police ya lay katiline MPP dingol drum buka namo jowo banko kan UDP dingol ka jole any other political party dingo bewo banko kay kan namo jole MPP dingol ka do gonyamel UDP dingol ka jowole nyam mbele kanyanta wo banko kan but MPP dingol se finti ka siolu neng ka mol la parti nyaton kol neng ka moñolu ka molu bal neng ka molu fal neng ñi molé sama police alla ñi nyaton ka mali bali executive dingolu i dolu beje i sita kawol molta ke e loko ci na molu bulo e ke loko ci na police ol bulo kono ka wild police ol bulo kono ka foye ko munantina le ñi arrest ay tara we mol la siol le neng ay mol la alfal le neng ay mol bal le neng ay mol la tundol le neng MPP dingol le bo ke ka ale UDP dinj mala je abe tundol dingol nenkan abe siol nenkan abe parti nyaton kol nenkan wo banko kan meme make MPP dingol because ka fo len tolba kala len mota kuno la je because tolbe bambri aro baro la koma andim bay fal me yalon ko wo be sewu kantol la Spain fali bu ko ni nisu bu ko abe wala Spain wala la do koti je wo bay fal wala ka molu nenkan mandinka siol nenkan molla alfal nenkan parti molla parti nyaton kol nen ngamra wo mo onori wo tata a fallondi aranga baro balani aranga baro ye natal ka molu nyaawale ko ndese mandin kol nen sal alfal nen sal bal nen sal parti nyaton kol nen mota kuno la je katun tobe bambu aranga baro lo koma anun tonyalem aranga baro la ka nyum molu sembentu ya aranga baro wala ka nyum molu sembentu ya so atol UDP dingol membe gambia MPP ko latol ñol nendir lal labe wo banko ñinka atol MPP ko atol ñol nendir lal labe wo banko kan ngamira nendir lal be la sefo kunun ko lem nanin adama barola natalo je mbay fal kante kanol kalon kalole kamandin ka siobe ne fo adama baro ba wala fa wala fisata mandin ka siet ni adama baro fa won nem fo ka yeren ka ente for me is fine fo adama baro ba wala fisata mandin koldi adama baro fa wala fisata mandin koldi mbay fal kante nota lota jenne kamandin ka sio benen ngamro wo kunun ko wo mbay fal kante la katata holidays la gambia ako
ate tata state house la ning adama baro yen natali munantine mam bay fal kante arrest munantine mam bay fal kante arrest kan mbay fal kante lo dal kam man ninga sio be nek al mam bay fal kante arrest damen albita jali buba arrest la wodo fo jali buba yi adama baro balene faya falene katunte jali bubante na meta ñu forum wol ko non bar nana ma moy adama baro ba ninga ba fa ninga bar mbay fal kante wo falit wo falo wo fiditalay no kam man ninga sio be nek nama kunun ko lem because mo moy manding kol ne wakati ya adama baro yenne na adama baro ja invite state house na lo tam bay fal na la muso inin adama baro yen na salje bari nin tolla banku dingol findita wolbe la political red e nyanto me so do politico kono pour ye famfo atolu mpp fali dingo jongula dingolu alse findi alkan tolla diam lal wala alka udp kol muta kawol threatening ka fako albite mutale la sol kono ke arrest ke samana police station to ke threatening je mbay fal fane wala fo last time ako atebe bamburu adama barola koma atebe molu banena labe siol banena labe individualol banena labe political party dingol banena labe na nyaton kol banena le kayre tinya kayre la because atebe bamburu mpp la koma but yara fa wolen tognat because mbay fal ye ni ndro me beken to la mandinga siola mbay fal kulubali dingo kunu na tele jani adama barola te be natal kan adama baro wala kadiyate moliye finti katram mandinka siolu nenkan adama baro wala kadiyate adama baro kadiyaye baka kawo celebrate le walanti nan kale ko adama baro fa manke mandinka nyimmu nyimmu jahasolti momalo nyum fa botana dabe because ite ko ite musiyomenti ite faaye ite wulu siyomen kono ite fa musiyomenti ite to sonna molga finti kawo kawol baning ani man ani ni mantra political affiliation killing ini mantra political feeling killing wala ni mantra political party killing eto mari te sonna wala bari mpp dingolu sign e kanyine ke niye molu neng moliye jo e ka finti ka udp dingol ta kawol tretin ka foko be police ol le kila wol kan wole ye arrestier sa mo police kunda ye diten je e tolse state house call niye state house call ya fo ye wo mari nyum muta police station woto me nendiroke an atra mpp dingol le follow nendiroke alla nyim batare ya be denna wo banko kanata mela amam me fan kotanke yo assalamu alaikum bakar sana udp forum bali be kontona nyin kilibulo la yo mbé diamu dante na fola li jang gambia dingul watul mel yalla ko albe gambia because mostly atol menke atol membe gambia atol la kake mpp la nyim fali dingol la victim multi media lonko ika molu kumandi social media ika molla nombal ta social media ni ya lonko itemu udp kolti tamantere tolu fe ani atra ite date ila nyaton kola kuto bari yete jela drong e malla fila because of itemu udp kolti wala itemu multi media lonko mpp ko ite mantarato isi kumandi ke threatening ke tretin wo banko nyinkan nyinken no nani mena diamo fintindi te ka fo nyine ibrema damfa bari is a son of a coward is a bunch of idiots atelem nyinti aya toke ibrema sabu nyima ti ka fa ibrema sabu nyima bara ato fomo fomo ibrema sab damfalet ibrema damfa a telefon aya to kuma aya fan toke ko atamu ibrema sabu nyimalti bar malum mu sabu nyimala matati atamu ibrema sabu jawalti nyine kafo yeta nying jali buba nyumuta ka ares ka samba banyu nending niye jali buba samba banyu nending atani state house atay molon state house la be state house call lale pour ye jali buba diten banyunindin police station yawo threatening je kalifaje wala ka threatening je mpp lañi jongulu dingolu yalo yaajame jongula sol sotole mpp fanambe wala create kan jongula dingolu lañi jongula ding hala kiringolu mele ya lonko i me fannafa ye tarani social media fania fola kam molu neng kam molla alfal neng nyim molu be la wodi amol atol kam mol tresin kafu ko mol te diam la atol mpp ko lo ato nyon nendir lal la be wo banko nyin kan boy ngo jalo do la be jana naka talending ye ba moy kan ne
ika faye jale buba buba ala mbay di wona jale buba ni tambi da talen din dron tan dina filo ni yepp kofta dron ita da man be bu njang do sot la ni tambi do bu njang do ki kofta be korda sot la ni koy ko nga alaaji mbay jala ni nga ya ni bo ni molam yalan ko banko banko nyaadon ko jawramat anda mankudu fana andu fana banko banko musul man kayro sotuna bla pralia ares ali asa man banjol di sai sai ngana nga idioto kuntu ngo ari ñi jaar wu lo bondi mo le forum moko ñi musula kum bangal ñi neena ti ñaaro sembo warta su lo ti ñaaron abene alin kilate man gakuma la faalete ñi ñi mo ñi manke banku di kendoti de ñi nga fel ti ñaa la ilaha illallah ñi ñi fe jamaalati ñaa ñi banku kan de ah ay fe jamaalati ñaa de ñi jalo e futu wolu banne teriyaale banga ay yalla jalo ga karalo ke wal ñi do jalo ga faralo ke ala ngi bay forum moko ni manke jar cadre dala bay boy ngo jalo do lebe jana naka talending ye ba moy kanne ika faye jale buba buba ala bay di wona jale buba ni tambi da talending dron tan dina filo ni yepp kofta dron ita da man be bu njang do sot la ni tambi do bu njang do ki kofta be korda sot la ni koy ko nga alaaji bay jala ni nga ya ñi bo ñi molam yalan ko banko banko ñaadon ko jawramat anda mankudu fana andu fana banko banko musul man kayro sotuna bla pralia ares ali asa man banjol di sai sai ngana nga idioto kuntu mi jëlé fena kumara because ñi ajan ko on di 19 be nga ping laptop number 1 nga ñoon souté fula ñoo de nga ñoo la pour sini sama kam udp ba kilim fa kilim lan tolti wallahi ni dool fonje kamera ko ni be ko na kilo fankan waytro kafu laal dende akuma ya ba tele mbige ko den kay man la fi comme fitino ni sonkol ani ñoon sabo groupe ko na man la fala ñoon bando fana man la fala kayro ni tenko kan doron non fo ala senal be ni ci 2026 sonina na hame ko min ala mala yak nal be fo janni 2026 be kala sa mul sabana al nga mul sabana mi yanko bloko lebe kon kon npp kol ali sabana murkan ali momorlo sulata wo sifalala ke blandi ka foko no ka i welcome nicely ka tandila ko ninin nabe kere ko leami be kere kun wanin ko leami be kere bimbele ngalon ani musa tan sata amam mola kar yalam so al nga kata bake na lonkan minti na audio dal nsa audio kendo bulanon da mawol tema nga ñoon so hakilo la ka fuddi mo besa funti no len ka ñoon so hakilo ka debate ante de ngani idea la soto an dafa na ngani idea la fode dafa ran ko teng dafa ran ko teng na debate ni ka idea mi ka sensible ta mo idea ta nga matani wala hakkilin da hakkilti ka fuddi mo bele kayenta ka fola aduruo alunta bele kayenta aswasi dunda groupe ko dum bele kayenta so mo be sa diamu nole min be to yafo ngade lafta ko nga karente ndede lafta nga kafo karente ndede ngan idea la soto mol be la mol la la mol bina nga diam wolam kafo sam wolam kafo fondé à long terme udp fanan ni ay ko loyalty pour nga loyal ñoma naka kan kindi nga kan nga clienti loyalty man ko pour ndada ma de nga niw wala wala na minta wala loyalty wala minta wala andu ning ka fofana lafta ka funtindi ne ka janjandi banko tundo be ka ka tandi ko wiati loyalty to udp lafta wo sifa lala so alimbe nga stiki alimbe nga ka kilingoti ngani kiling badin kiling ba kiling fa kiling nga nyomu da funse sawo so nga nyomu da funse banko bonni hatan kono funse banko bonni ma sibo kono se banko bonni de to kono mimbe kere mbele ngalo amam mo kare funse corruption o bay albe ga kata wala so bitu dun taw min dun ta kunun kunun min dun ta biti nalbe le kayanda so ni na lonkaoti ni na ka fo lonkaoti pour ka fo ni na sarto ni na luwal ni momay luwati ya do be koloni du mala ni ma ka nyama rek ni bondi simple bari mala fi mo bondi la ta mo le welcome la mo be le kayanda al nga kata bake nga diam al nga kata nga diam na kebal al nga kata al ka diam fana al falmi bi jal kat diam al kat ndol fana so hakilo la nka ñoon debate yalla ma ku matal de ha kay la moy audio la de don ke de o bokka fo sambaw ka fo diamol ka samba
adar kan yonso hakilo la bare deo baka samba de an be ga karan ka diam an be chew tan be ka ka boko dan be ga diam mo mo la be ga diam diam ko la da toñal bare ga kata do ga diam ha an ga kata do yo do fana minti ko mo on di 19 fanam binam ba mitino kala every month 19 ba mitino kala mbeb kata ben na president balaya fa jamme bari ka fa jata ba fa jamme yo nemi ma dulalong ni ji defo lamen Willis Johnson onto essentiel onto Willis Johnson iba ji la je buluba karola min ka bonam birka ma ni ji tani maral essentiel bu mano kuntulale etani buluba yedum inyal Johnson nyaabati lin ñole yedum straight for Cambodia Cambodia jamen bar ni min fureto to jamen to doron iko fat jamme iba ya tan dilelal mi ya ala ala min ba sel kunda fa ni jite jile doron jite doron kuntuti je de straight ima buluba bulo ni yedum fo Cambodia jamen to iko fat jamme iba ya tan dilelal so nka talul lale nka landi boxo kono pour ni nga haju soto onin kafo betti sarol bondila onin ba motol tala onin be miomin kela onin bitan nam fama kontro o bitan ba ma kontonna wo ku jama kafo fa inta ka registale ku jamalo so wala tinan ko alinga denga transdala so won ka talulo milla mala mo kine de mobile tam ko doninti ko do balare pour hajo la kamaje pour ka kafo sementu yende so mo mo ni binara dala talulo isana fe ya la ito e safé every month fo jani mbena kul la mba kul balance la mbena kul sambala nyami ka jibe ko a nin ko do de mba kretten mba kretten mba kretten data fo lo mo koma so an be sa kata on the 19 ale na le mabe mitino ninna ando mitino ni fana akuma ya tele yo anin fana ko denge momo sa mo sambana ka fo ko non mi yalan ko abata npp le andu yalan ko mo kendo lo mi yalan ko abata npp baraba filo lo kono alse samano ikanne kay idiya mundi pour ena ye bo filo kono nana ena siloje because banko ba nyami bela ngalon amo mo kumpa bela ngalon de andu udp dun anata da pour ka banko bondi ngatan kono udp ba lori pour ka banko bondi ngatan kono ka banko bondi masibo kono banko ba nyami bela ngalon amo mo kumpa kunun banko be nyamani banko be nyami bila jawata kununti oto hani bi mbalbe kafar nyolam be kafur nyonkan ali nga nyom mako nga ka kilingoti be ku kilino be nga ne kilin bar hani bi ali nga la fadro nga ka nga ne kilinti nana forum on sembento di kendega yo so number 1 follow wolom kom ka audio la nyonka mian ko forward audio long ani video tentin ke la nyonkan ke kina groupe ko mi yalan ko comme audio mi yankon na fata la mam amanta groupe interest la fena yo ani ni fenkol natal bambalul ke kina fana mi yalan ko amantre mon na faka because harma de ni jawol be nyola ibike jawol cement yandi so ile natal jamal man ni dala je bake man ni audio jamal la man ni video la bare video mi an ko ma kuma ta kende ke nim banko do be la mare mbat do mandim bino la jere ngal la mal mi an ko ba ko banko fa interest yo franyon fana ni ya ki nan ko renke banko do be se la mon la ko a ninde a min ki nan video min ki na fas to le o ay audio min bulana mo ka mo se la mon la na fas to mul kané bare ko mo ni audio la o mo kri ya ki nan do fana ya ki nan also try kendeke ngoltala ngol limit kendeke na long kom follow multi udp because man la fi ning loyalty ning ay ko mo groupe dol yalam lafta controle le lafta kana sarto londi pro kallo na sarto kan miyati na ngani ka fo londi miyati na mbe bampuru nyon koma yalom ani mba kafo sambala nyami ani mbe na 5 agenda sol fo la nyami lafta wala la pour moment sa opinion sur yetiam lafta wo sifala la assalamu alaikum udp lawyers commandos yo alla triblo banyadi albe ba fandi ko tanata moladum ngay alhamdulillah ngay alba mol at kanede ah mbo mol so kanede mashallah ngay lum tawol sal mu dur wolti de nal bela kayen dajere sande welcome bela kanyanta je min bije kunu min bije sain wumbi nal bela kanyanta
ngalbe konton bake bake kal lori kata lori albe la bundare ka fa bi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh na mobe konton dun kutol ngalbe konton ngalbe konton welcome yo sai na kafola lon kaum ndani na sartol mina wala fola pour na ndon mi badunga ifanan salon ko nina na sartol nina duwalti loyalty aluta dalumina aninga lo dalumina mina wala fola pour sa faham ha fumbe sa faham nyon kandar inshallah mobe welcome.